الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا وأكرمه أصلا ومحتدا وأبهره صدرا وموردا وأطهره مضجعا ومولدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غيوث الندى وليوث العدا صلاة وسلاما دائمين من اليوم إلى أن يبعث الناس غدا mbokk ñi seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusi nañu beneen yoon ci kàttanu buur bi subhaanahu wa taala ci seen émission approche an-nahj ngeen koy am àjjuma bu nekk ci waxtu wi ñu ñëwaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan woo xam ne wi moom it tomb bu am solo la te tomb la boo xam ne bi ñëw na ci waxtoom. tomb bi mooy naka la ñuy saytoo wala nañuy tànn njiit ci lislaam maanaam lislaam naka la gisee tànnub njiit yan ñooy critères yi nga xamee ne ñoom la ñuy xool ci njiit ba mun a wax ne kii kat mënees na koo tànn mu jiite xeet wi. thème bu yaatu la nag boo xam ne bii lu bëree ngi ci dugg mun na caa dugg bu ko defee ñu woo leen fi ñaar ñoo xam ne ñi duñu gan ci émission bi ñoo xam ne ñu yàlla may da leen xam-xam ci wàll wi jàngal nañu lislaam xam ko maîtriser ko waaye xam nañu tamit ni jamono yi doxee ku ci njëkk mooy sama xarit al oustaz Cheyba Ndiaye xam ngeen ko bu baax imaam la bindkat la jiitekat la waaye gëstukat la bokk ci ñi nga xamee ne jàng nañu ba am ay lijaasa yu kawe di jiite fii ci cité Lobar Fall bi al imam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw oustaz ñu ngi lay nuyu. di nuyu mbooleem ñi jàkkaarloo ak ñun. ci biir réew mi ak biti réew. di nuyu Seydina Alioune Tine di ñaan suñu borom li ñu fi waaj a gaaral mu néew mu bari yàlla ñu yàlla defal jàppandal amiin ñu jële ko ak suñuy xel waaye nangoo ko ak suñuy xol ba am ci ridallaahi muy ngëmal yàlla yàlla ñu ko yàlla defal amiin jërëjëf oustaz Cheyba ki ci des moom it sama xarit al oustaz Alioune Tine moom it miin ngeen ko ci émission bi defe naa gëju fi lool moom it yàlla def na muy gëstukat di jàngalekat di bind jaar na fi ci émission yu am solo yoo xam ne saa yu fi ñëwee rek bu demee ñu laaj ma ko moo tax duñ ko gëj a woo al ustaad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ustaad. macha allah ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. macha allah di rafetlu liggéey bi. di nuyu Cheikh al ustaad Cheyba Ndiaye. di nuyu borom kër gi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci kër gi. di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. di ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. boo ñu wax fi loo xam ne nii dana am njëriñ. dana am njëriñ ci ñun ñi koy wax waaye dana am njëriñ ci ñi koy déglu. incha allah incha allah. jërëjëf Oustaz Alioune. Oustaz Cheyba xam nga lislaam dafa nekk diine boo xam ne bi sàgganewul dara. ma farratna fil kitaabi min shay. lépp loo xam ne li rek mu ngi dox ci àdduna lislaam am na ci kaddu d'ailleurs sax moo ci am na kaddu nag su ma waxee moo ci am kaddu mooy moo ci waroon am sax kaddu fépp ndax yàlla moo wàcc lislaam ngir mu doxal suñu àdduna doxal suñu diine kon du lu doy waar bu fekkee ne ñu ngi jublu ci tànn ñoo xam ne ñi ëllëg ñooy jiite suñu destinée ñu ñëw fii ci daara ji wax ci principe yi nga xamee ne l'islam de noonu la gisee tànn njiit ndax ni ngeen ko xamee njiit nekkul lu yomb nekkul lu woyof ndax jiite say moroomu nit say moroomi jullit say moroom way gëm ñu nekk ci ay millions loola borom war na am lu mu làmboo ci ay critères loolu nag moo tax ñu woo leen fii ngir critères yooyu ngeen jëm ñu ko xamal ndax bari na nit kuy tànn xamul sax lu tax mu tànn waaw xëy na atifa moo tax mu tànn wala parparloo wala diwam a neex waaye du xool dëgg-dëgg lan mooy critères yi nga xamee ne war nañoo koo gis war na koo làmboo koo xam ne kii day jiite aw xeet
day jiite benn nation wala benn peuple. ñu bëggoon nag xam ci daara ji tey ngeen jàngal ñu waxal ñu principe yi nga xamee ne parce que émission bi loolu ko tax a jóg ay principe dañuy wax ci ay principe ay règle ay mabadi ñu xool ngeen waxal ñu ana lan mooy njiit ci boppam sax bu ñu ci jógee nag ñu soog a xam wax nag léegi ci critères yi nga xam ne war na koo làmboo bu ko defee ñu dugg noonu ci l'islam xam naa nag lu yaatu la. lu yaatu la ndax même l'islam ci boppam tënk ko ci lenn rek. dafa yaatu nu ñuy façon yu ñuy tànn ci l'islam waaye ala kulli xaal. ka ñuy tànn moom am na lu ñu soxla ci moom. waaw kooku loolu la ñu bëgg a xam Oustaz Cheyba Ndiaye. aouzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla. Oustaz Cheikh jërëjëf nga may ma rek balaa may dugg ci li nga laaj ma am lu ma ko lay tayale ndax dañoo ne ci jamonoom donc li ñuy wax il faut ñu jëm ko contextualiser. dëgg la. ak li nga xam ne ñun moom lu ñu dund. dëgg la. bu ko defee li may njëkk a indi. mooy ñun ci ban société lañ nekk. dëgg la. am na ci solo. lool. ndax ñaari société ñoo fi nekk. la société musulmane. ak société islamique. ñoom ñaar dañoo jegeyantu te bokkuñ. maanaam al mujtama al islami. wal mujtama al muslim. définir ko ne dinañ yombal li ñuy wax ñoo xam fan nañu koy teg. dëgg la dëgg la. al mujtama al islami muy la société islamique. mooy société boo xam ni la koy atte mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. kooku bu daan ci lañ nekk tey duñ toog fii di wax ci thème bi. kon ñu bàyyi ko xel. dëgg la. am beneen société mu ñu tuddee ko to al mujtama al islami. al muslim waaw. am la société musulmane. société boo xam ni ña fa ëpp. ay jullit lañu. ay jullit mel nag àttewuñu ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. ñun nag bu ñu wax kon. ñun ban àtte lañ ci am. voilà. ci ñaar yooyu. waaw ñun. nga ne ban ci ñaareel bi la ñu nekk wala ci. ci ñaareel bi la ñu nekk ñun. waaw ñun ñu ci ñaareel bi. bismillah maanaam dañuy julli. di woor di solu. mais li ci des lépp. l'islam àttewu ko. l'islam àttewu ko. kon kooku boo fiy tànn njiit du mën a bokk ni ñu ko war a jëlee ak bu fekkoon tey bële la. dëgg la parce que bu dee bële xamuñu ay élection xamuñu élection. waaw dafa am benn mbooloo mu ñu tuddee ahlul xilli wal aqd. ñoom ñooy dajaloo tànn parce que ñoo xam ñu baax ñi. kon nag il faut loolu boobu xam nga au départ. dafay am solo. beneen bi ci topp mooy même bu dee ñu ngi ci ñaareelu société bi. dafay indi importance wu. njiit. gidd donte atewuñ ci l'islam. mais soxla nañu cohésion. waaw soxla nañu dal. soxla nañu dund ci jàmm. ak salaam. te loolu it bu amulee xaayit. waaw du sotti. kon moo tax l'islam jox wàllu njiit. importance lool. waaw tudd ko xaayit tudd ko imam tudd ko xalifa. tudd ko amir tudd ko rais. bu ñu ci mën a doon. waaw bu ko defee nag bu ñuy tontu question bi Cheikh dañuy yóbbaale ñaar maanaam conceptu njiit ci gis-gisu Occident. parce que ñun ci lañ nekk. ñun ci gis-gisu Occident ci lañ tabax suñu constitution. ci li ñu dund. ak gis-gisu l'islam bi nga xamante ni bëgg nañ ko lool mais accès guñ ci. kon ñaara ngi mu ngi suñu kanam. benn bu ci nekk nag ci ñoom ñaar ñooñu dafa am jaww dafa am atmosphère bu muy dund. maanaam conceptu njiit ci dégginu xarb. dégginu Occident. dégginu Occident ak góor waay li ma jëwanti ci wàll googu. dafa tegu ci ay cëslaay. yoo xamante ni wàllu ay science politique la. wàllu xam-xam la. wàllu déggin la. wàllu idéologie la. mais amul jikko.
te ñun ci lañ nekk kon loolu suñu problème. jikko bokku ci. déedéet jikko bokku ci parce que ñoom fa ñuy wéeru nga xam ko ñoom xam muy machiavélisme nga xam ni ci li ñuy tabax seen dund. te moom li ko taxoon jóg ci jamono du sax ni ko nit ñi yaakaar dafa ñëw def ay théorie ay idéologie teg ko ne ku ñëw bëgg a gouverner ci ngay gouverner muy nooy dafa génn ci problème bi ak lu mu la mën a coûter loolu taxoon jóg société bi ñu doon dund ña fa nekkoon di ay njiit ñoo yoroon pouvoir soxla mu jox leen ay idée mu yàlla natt ca jamonoom ca société la nga xamante ni ñi muy xalaatal ci wàllu njiit lan la leen war a conseiller buñ mën ca génn ah kenn ku ne li nga am moom bu mën a joxe mu xool loola xam ne yéen dañ ñi ngeen di jiite bu ngeen leen di jiite ba nga ko bëgg a teg ci jikko dañ leen rey parce que société bi dunduñ ci ay jikko ci ay tëralin la ñuy dund ak i intérêt yoo xamante ni daree àlaxira naw ci mu xamal leen nag ne leen kon seen politique nii la war a tëddee même boo gëmee éthique jikko bu rafet gëm ko ci biir mais dee ko wax ci kaw mais bu ko dund moo tax ngi suñu gars yi la ñuy wax ci kaw bokkul ak li ñuy dund ci suuf politique boobu lañ yor danger bi nag mooy da nga ciy dem bañ waa ji dañ koy bàkk ne homme politique la ku xam yoon la ku xam nangam la fekk na ñoom li ñuy def ay jumtuwaay la ñuy utiliser ba mën a génn ci liñ nekk nga baal ma nag exemple bi ma jox fii laa ko jox suñu réew c'est important waaw man nga gis fi xeetu politicien bu nekk am na ko xam ne dafa ñëw gis ne li ma war a def ak nit ñi mooy na jàng ay alxuraan na indi ay xisa na baat bi neex na nekk tey nangam boo léegi musumee ku nekk nangam pour lan ndax nit ñi waaw dana ko def ba kas bu seqatul jamaahir loolu gis nga fi ci ay politiciens nga xam ne du ñu assumer seen responsabilité parce que li ko waral mooy lii la dégg moom la jël bu ko defee nag yàgg day muy def inkishaf dafay dévoilé wu moo tax ñu ko doon def ñëpp tey indi ay alxuraan di indi tafsir di indi nangam fan lañ mujj dañoo dem ba fañ doon indi fa lañ dugal seen bopp waaw ba tey ji fay nañ fay nañ yëgguñ nañ di fay nañ waaw donc loolu Cheikh jafe-jafe la dëgg la beneen bi ci topp mooy ñun dañoo dem bañ dañoo endoctriné dañoo emporté ci idéologie Machiavel boobu ba yow même boo nee nit diine boo ci wax ci xiyaada bu la yàlla dimbalul tuuti sax da ngay njuy aspect islamique bi parce que aspect ba li nga xam ne moom lañu indi nga xam ne moom mooy nekk ci journal yeeg nekk ci déggin yeeg ñaanu science politique ak nangam ak nga jàng alxuraan jàng lislaam da ngay mujj fekk leen ci wàllu googu loolu nag day dem ba suñu identification daf ñuy réer bu ko defee yow lépp lu ñu waxati bala ngay dem ci dégginu lislaam bi ci dégginu Occident boobu ngay dem ma jox ci misaal ci wàllu liggéey xam nga liggéey ci lislaam ak liggéey ci gisunu Occident du benn gisunu Occident liggéey ñu ko tënk ci ay principe ci ay cislaay ci ay xàll ay yoon yoo xamante ni Oustaz Alioune mën nañ liggéey ci gouvernement bi ñu jox ko oto jox ko kër jox ko carburant jox ko lépp di ko fay indemnité di ko fay lépp moom it mu jàpp ni législation du travail moo ko tënk mu ci liggéey di feeku fekk la muy liggéey ci l'islam du lu ñu war a liggéey mais nag en tant que musulman affaire bi daf ko emporté te ñi say kilifa sax duñ la ci wax tey exemple bi ma la ci mën a jox kii liggéey tey ba dem nekk directeur ONAS l'ONAS te xam ne wàllu carte la loolu leen gis ñu ko def ba événement ñooy dañuy jël seen i bagage jël seen i xaalis jël seen dem ci kër sëriñ si di fa joxe ci tur loola sëñ bi moom it siyaasa bi politique bi emporté na ko ba talul sax xam ni kii sama taalibe bi li mu nekk jubul bu ko defee daf koy ñaanal
encouragé ko. fekk bu doon l'islam la gis ñu l'islam la muy njëkk a sàmm mooy sa personnalité yu jullit bi. li ngay liggéey du nekk lu yàlla gërëmul. du nekk loo xam dafay yàq sa personnalité ëllëg. du nekk loo xam dafa ci am gaañ. c'est-à-dire moom dootul yem ci législation bi nga xamante ni may na la nga liggéey mais sa personnalité li sàmm si diggante ak yàlla si diggante ak sa borom si diggante li ngay liggéey. loolu nag xeetu emporté boobu nag moo ñëwaat ba ci wàllu xiyaada bi. ba nga xamante ni léegi biñ ci màcc ñun mooy bi gisuñu Occident bi te mooy ki koy def na am ximka na am charisme. na am ay pexe yoo xamante ni lu nekk mën na ca dugg mën na ca génn su ko defee la muy dund mën naa nekk ay ati at mais day dem ba yëg nii suuf na fi mu nekkoon. donc foofu laay mën a yemagum. bala may dugg ci nazar islami bi. bàyyi seen alin. jërëjëf mën a dugg ci loolu. jërëjëf Oustaz Cheyba li nga wax am na solo li nga tàmbalee am na solo li ci gën a am solo mooy laytaay bi nga def xamal ñu ne tout d'abord war nañu distinguer entre un régime islamique ak un régime musulman. C'est-à-dire il faut ñu xam tamit ne bu ñu daanu ci piège yu yaakaar ne système yi ñuy dund ni noonu l'islam noonu la ko gisee. c'est très important nga yee ci jullit ñi. waaw c'est-à-dire lu ñu fi indi la mu dem ba ñëpp mën nañ ko. mais est-ce que loolu noonu la waroon demee. effectivement question boobu nga posé. la réponse mooy non warul woon demee noonu. puisque nous sommes des musulmans ay jullit lañu ay gëm lañu. am na ay tërërin yoo xam ne yi àndul ak suñu diine. c'est très important li nga wax foofu. waaw li nga wax foofu lu am solo la. léegi nag mu des li may wax toujours ne leen comme que lu ñu imposé la. te amoo kattan yow kenn ay individu nii ñun amuñu kattanu soppi ko. li nga mën a def mooy loo xam ne li mënoo jël léppam mais bul bàyyi léppam. prox ndoll boo am rek pour defar. dugal ci prox ndoll boobu pour defar. prox ndoll bu la yàlla may rek opportunité nga dugg fa pour defar xëy na benn bés dina ñëw insha allahu taala yàlla ci baaxam. ñi yeewu ci seen diine xam ne seen diine kat lii la nangu lii nangu ko lii la nangu ko bu boobaa mbir yi dina gën a yomb. dinaa ñëwaat nag mais xam naa question boobu dama koy yóbbuwaale ak ci docteur Alioune Tine mooy parce que point bu njëkk bi muy wax am na ci lu mu dugal bëgg naa ko mais yéen ngeen leeral ko parce que foofu tamit am na gisinu ci l'islam mooy dafa ne l'islam tànnin bi du élection effectivement comme ni ñu koy defee nii miinu ko gis noonu ci l'islam mais war nañu waxaale ci biir est-ce que l'islam am na benn système boo xam ne bi moom la favoriser wala moom dafa dégager benn principe rek ne principe yi bu ñu ko respecté nag léegi yéen mun ngeen xool ban système ngeen di def pour def ngeen système électoral loolu tamit bëgg naa ñu dem ci parce que loolu yëpp l'islam bàyyiwu ko ci as-siyasa shar'iyya léegi Oustaz Alioune dégg nga Oustaz Cheyba bu baax bu fekkee ne am nga looy teg ci li mu wax fa xayr wa illa nga dugal ñu ci critères yi nga xamee ne war na am ci ku ñuy parce que ay jullit lañu ala kulli xaal ay way gëm lañu ki ñuy atte ki ñuy jiite même bu fekkee ne tamit dafa am ay règles ak ay lois yi ko tënk am na lu mu war a mel loo xam ne li le minimum la alal aqal mu am ko ci ay critères jullit bi war a saña ne kii kat man mun naa ko am ci moom yaakaar fal ko pour ëllëg mu jiite sama destinée waaw bismillah rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain ustaz ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu liggéey bi ni muy doxee sa Cheyba macha allah li mu andi am na solo alhamdulilah am na solo lool léegi bu may tàmbalee rek fi nga waxee ci fi nga tàmbalee sa wax macha allah mooy aaya bi borom subhanahu wa taala di wax ne ma faratna fil kitab min shay alquran yàlla daf ko def ngir mu ñëw defar jamono kon dara wallahi amul ci lu ñuy soxla ci dund gi lu dul mën nañu koo régler ci bu ñu delloo ci alquran dégg alquran ba pare mën koo jëfandikoo amul lenn lu mu bàyyi loo xam ne mën nañu koo léegi oustaz fi mu waxee ci nuzum wala régime yi nga xam ne peut-être ñoo fi nekk wala ñoom la ñuy doxal wala ñu gën a bëri ci adduna bi tey bokk naak bu lislaam wala wuute nañu lu mel ni élection man jàpp naa ne élection am na ci lislaam donte tur bi xam ne dañuy wax ne al ibra bil musammayat walaysa bil asma waaw élection tey mën nga ko tudde élection nga jël forme la ñëwoon ci lislaam mais boo delloo ci texte yi ci cosaan yi da nga gis ne amoon na loo xam ne mën nañu ko tuddee élection
te mu ñor beneen tur ndax li am solo rek mooy doxalin ba ak résultat ba ak li muy jur ak li muy jur te loolu ahlul ilmi wal aql boobu yaakaar naa bu ñu ko tuddee élection duñu juum ndax ñoom ñooy ñi nekkoon ñi nga xam ne pour ñu daje kenn ku ne il faut que nga joxe sa gisin léegi loolu développement ak avancement moo am ba mu dem ba yor forme élection tey kon jàpp naa ne mabda bi mu ngi ci lislaam macha allah kon loolu benn la ñaareel bi itam ci li mu wax ci wàllu société boo xam ne ni musulman la wala boo xam ne islamique la loolu it am na solo ñun bu fekkee ñu ngi dund société musulmane boo xam ne ni ñun ñëpp wala li gën a bëri ay jullit lañu donte li ñuy attewoo ak suñuy delluwaay yëpp ñeneen ay nit ñoom ñoo ko créé wala ñoo ko teg loolu dafa am lu am solo loo xam ne li jar a bàyyi xel la mooy li nekk ak li war a nekk dafa am différence al waaqi li nga xam ne moom la ñuy dund ni ak li am daal ak al mafrood an yakun li nga xam ne moo war a am ñaar yooyu bu ñu jëbloo ci al waaqi rek jàpp ne lii moo fi nekk il faut ñu adapté wu loolu dañuy jum mais dañuy jàpp ne al waaqi moo fi nekk waaye lii moo war a nekk léegi ñu liggéey nag pour loola war a nekk naka la ñuy def pour mu nekk te loolu yaakaar naa ci ni ñuy tànne njiit tey moo tax alquran comme yàlla wax na ne bàyyiwul ci téere bi dara buñ delloo ci texte yi danañu gis ne yàlla baaxee nañ loo xam ne nii képp ku andi lu mu teg ci kaw suuf ci doxalin lu ñuy dellu di ca doxal mbir loolu yàlla def ñoo may loo xam ne nii day occasion la ngir ñu wone taaru lislaam motug lislaam ak rafetug lislaam ndek lépp lu waay mën a tëral andi ko ñu koy doxal ci kaw suuf bu ñu delloo ca texte ya ca weer te sax ñu dégg ko bu baax mën ko exploité bu ñu ko wanee nit ñi danañu xeeb la ñu fekk foofa ak ku ko mën andi ku ko mën andi bu ñu delloo ca texte yi ñu comprendre ko mën ko exploité ci waaqa bi nit ñi danañu xeeb loola te loolu ci ni ñuy tànn njiit loolu daf ci bokk ndax bu demee ci alxuraan tey ci critères yi ñuy tànn njiit yaakaar naa ne mën nañu wax ñetti critères yoo xam ne nii mooy mabadi yi nga xam ne benn bu ci ne ci keppaaram ci suufam mën na am yu bëri yu ñu fa génnewaat yooyu mooy principe yi yu mag yi bu la neexee sax nga wax ñeent principe yooyu ñu ngi koy jëlee ci qisas al quraan yi bu demee qisa Yusuf alayhi salaam ak qisatu Moussa ak qisatu Taalut ñett yooyu boo ci dajalee da nga ci gis ñetti principe yoo xam ne nii ci la ñu war a sukkandiku ngir tànn njiit boo demee ci sourate Yusuf borom subhaanahu wa taala mu ngay wax nan qaala ja'alnii ala xazaa'ini al-ard inni xafiizun aliim mooy Yusuf alayhi salaam gannaaw ba ko yàlla nettoo jaarale ko fa mu ko jaarale ca ñu sànni ko ca teen ba mu génn dem ci kër buur ga yaroo fa bu mag ba ñu tuumal ko ci njaalo ba yàlla dimbali ko ba mu génn ci loolu yëpp jaar ci ay épreuve yu métti yàlla dimbali mu génn ca buur ba gis ko nag ak fi mu jaar ci setam fi mu jaar ci li mu am ci ay valeur mu jël ko jégeñal ko moom yonent yàlla Yusuf bi loolu amee dugal ko ci biiram ngir mu ànd ak moom liggéey bi Yusuf sàkku càkkuteef googu maanaam jox ma li nga xam ne moom mooy trésor wala jox ma Yusuf moo ko sàkku mais moo ko sàkku foofu danaa ci ñëw sax moom fi mooy li ma tuddee quatrième bi mooy Yusuf moo ko sàkku mais kañ la ko sàkku waaw kañ la ko sàkku dëpp jékki-jékkiwul sàkku wala mu jóge fale sàkku c'est important ndax dafa am fu mu jaar boo ak fi mu agsi buur bi xëj ko dugal ko ci biiram ba léegi bokk na nag mu des nag fan la war a gën a mën a mu ne nañu ko teg nañ ma teg fii ndax ba mu génnee fa borom buur bi dafa wax ne atoona bi astaxlisu li nafsi fa lamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin loolu moo jiitu balaa Yusuf di laaj innaka al yawma ladayna makinun amin tey dugal na ko ci biir bokk na léegi doxal moo des mu ne ko nag ij'alni ala xazaa'ini al ard jox ma li nga xam ne moom mooy koppar yi wala li nga xam ne mooy ressource li nga xam ne moom mooy koom-koom bi ndax man ñaari critère ku xam la wala ku wóor la ku xam la al xifz wal amaana al xifz wal ilm xifz boobu mën nañu ko tuddee amaana ndax boo ñëwee ci qissatu Moussa ak doom yi Firawna kii Shuayb bi mooy bu mu ko wax yaa abati sta'jirhu inna xayra man ista'jarta al qawiyyu al amin dafa indi al quwwa wal amaana il faut nga am force il faut nga am force yi nga am kóolute wala amaana mën nañu ko tuddee moral wala éthique jikko kon ñett ñëw na foofu amaana bi ñëw na xifsu ñëw na xafis ilmu ñëwaat na li nga xam ne moom mooy al qudra wala al quwa muy kattan ba demee ci qisatu Jaalut qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'atha lakum taaluta malikan qaalu anna yakunu lahu al mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al maal
qaala inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism sax gis nga xasatu Jaalut yonent bi mu leen waxee ne yàlla tanal na leen ki nga xam ne moom mooy Taalut mu nekk seen njiit ñu nekk kooku naka la mënu nekk njiit gis nga foofu laa doon waxee waaqe ak li nga xam ne moom mooy al mafruud an yakun ndax waaqe bi moom mooy ñoom critère contexte voilà lii la mais leneen moo war a nekk ndax li nekkoon ñoom li ñu xam mooy ngir mu mën a nekk njiit il faut mu bokk ci famille sàngam il faut mu am ci alal nangam il faut mu ci nangam mais loolu moo doon kon looloo fa xewoon kon ñoom moo tax ñu tumura ñu loolu affaire bi jaaxal leen ba nga xamee ne informé nañ leen ne ñu ngi leen jiital ne koo xam ne nii amul ci leen loolu kon loolu da leen jaata moo tax kon yàlla delloo si leen inna allaha istafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi wal jism yàlla moom moo ko tànn ndax jiital ko si ngir jox na ko xam-xam jox na ko kattan macha allah jox na ko xam-xam jox na ko kattan kon ñetti aayaat wala ñetti xisas yooyu da nga ci jële ñetti mbir mooy li nga xam ne moom mooy moral mooy jikko mooy amaana bi nga xam ne alxibsu wala al amaana wala yooyu yëpp mën nga ko tuddee moral wala éthique ñaareel bi mooy xam-xam nit ku wóor daal ku wóor beneen bi mooy xam-xam xam-xam lu yaatu la domaine bu nekk lañu fas ku ñu fa soxla am na ko fa gën a feete kaw ci côté xam-xam beneen bi mooy kattan gis nga ñett yooyu dañuy motali wante ñaar yi bu demee te benn bi ñëwul day des benn bu ci manqué rek day des ci li nga xam ne moom la ñu soxla ñu ne ñu war ko doxal gis nga ñett yi critères yooyu mooy ci la ñu war a sukkandiku ngir tànn li nga xam ne moom mooy njët te suñu waaqee ñun fi ñuy tànne du ci loolu ci gu gën a siiw ko ab nangam wala koo xam ne nii bokk na ci fam sangam wala koo xam ne diw moo ko ngem ci yooyu mooy li fi nekk loolooy dox mais li war a dox mooy nit ki bala ñu koy tànn bala ñu koy jox benn poste de responsabilité ñu saytu ko ci ñetti mbir yoo xool fu mu ci toll te loolu sax saytu bi sax du yem ci li nga xam ne moom mooy wàllu théorie mais dafa war a am ay éléments yu koy firnde ne lii am na éléments yooyu li nga xam ne moom mooy bu dajee ba yàlla dimbali ñu am benn ki nga xam ne mooy numéro 1 ci responsabilité ñu jiital ko comme bu doon njiitu réew tey nga xam ne critères yooyu dafa war a am ci jiitu réew wala kii jiite ñëpp wala waaye bépp idaara bépp direction bu nekk loola moo fa war a am mais bu ñu yàlla dimloon bu ñu am ko ci tànn bu njëkk bi ku ñu tànn ci critères yooyu yow ñeneen ñëpp yaa leen war a tànn te ci critères yooyu ci ngay tànnee kon critères yi ñu la tànne yow ci ngay tànn ñi ngay tànn ñoo la tënk yow tamit ñoo la tënk bu ko defee bu loolu amoon direction yi day baax wisarat ministères yi baax ministères yi lépp ay jàmm mais comme li fi nekk moom mooy yeneen la ñuy tànn yooyu kooku it bu ñëwee critères yooyu la tànne mën a wax mën a joxe mën a def kii ndax ci la ñu lay comme fi Oustaz doon wax ci la ñu lay kon ci foofu ngay sukkandikoo ngir loolu la ñuy gis tey yu bëri ña fa nekk ña ko jiite la leen fa teg du leneen lu wuuteeg critères yooyu kon loolu dafa jarbee moo tax ci loolu moo ñu dool ci ñetteelu bi ma waxoon ne mën naa nekk ñeent mooy ci xam nga ci texte yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere dafa wax ne ñun suñu mbir duñu ko denk ku koy sàkku ala kulli haal inna la nuwalli hada al amal ahadan talabahu aw saalahu fi riwaaya aw xadisa alayhi xadis muttafaq alayhi ñoo fi saxiix xadis abu Musa al Ashari radiyallahu anhu mu ànd ak ñaar ñi mu àndaloon ñoo ci sallallahu alayhi wasallam kenn ki ne ko wax Yonent bi sam ne ko dooma denk ma ci li nga xam ne mooy ay responsabilité keneen ki wax lu mel noonu Yonent bi tantu leen mbir mi duñu ko denk koo xam ne da nga koy laaj wala nga xer ci loolu nag peut-être am na yeneen texte yi ak yeneen yoo xam ne waaw boo ñu ko boolee yëpp dañuy gis ne kon loolu mën naa nekk ñu laaj ko waaye loolu li ma bëgg a wax ne mooy même laaj bi loolu du règle bi te laaj bi bu amee man mi nga xam ne damay tànn man mi nga xam ne damay kii loolu waroon nekk sama critère bi may sukkandiku ngir tànn bu fekkee dégg naa texte yooyu ndax toll nañ ci contexte wala jamono boo xam ne loolu léegi mooy réalité mooy laaj ndax ñuy doxale léegi pour nga mën a for il faut ki ngay for mu laaj il faut que ñuy il faut mu laaj kon comme il faut mu laaj man bu may tànn bu may muy joxe may dellu ci texte yi critères yi nga xam ne moo lañu tegoon avant moom mooy période campagne électorale du ma ci sukkandiku ngir tànn sama njiit wala ki may denk ndax damay dellu ci ginnaawam xool moral doxalin ak jikkoom waaye xool li nga xam ne moom mooy xam-xamam te xam-xam foofu it moo tax ma ne ñett yooyu benn bu ci nekk ci keppaaram bëri ñu nekk ci suufam ndax xam-xam léegi ñu ngi koy nette ci ay diplôme ay diplôme la ñuy nette xam-xam di fii la jàngee fii la génnee nangam la am te loolu peut-être benn moyen la boo xam ne nii dañ ciy sukkandiku rek ngir xam jaar ak fi mu toll kii mais xam-xam du loolu
ndax li gën a bëri ci ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy wax fii la jaar ak yi boo delloo ca seen texte ya seen référence ya gën a mag ña ko bind amuñu woon diplôme yu mu am moom te ñoom ñoo ko jàngal ci ñoom lay dellu kon loolu de nettoyé la bu ñuy kii mais nekkul mooy nettoyé bépp bi ñu mën a sukkandiku ngir xam ne xam-xam dëgg la kon man ci tënk rek jàpp naa li nga xam ne moom mooy ñetti critères yooyu mooy ñu xool jikko doomu adama ji ay valeur am loolu benn la boo xam ne bu ñu manqué rek dañuy am problème doo fekk waaye bu ñu jëlee jikko jooju donc jiital ko Oustaz Cheyba wala ku mën di doon na nekk imam bi daqa xutba bi gën a ragal yàlla buy jullit di jooy mën a jëflante mën a maye mën a yërëmante wala kii waaye amul xam-xam du dem moom am na fu mu mën a jëriñ ca jikko yooyu ko am na foo xam ne foofu la ñu ko war a dégg foofu mooy place am waaye ki am xam-xam ba géeju ci kooku te amul jikko kooku itam am na place feneen fu ñu ko war a teg mu mën a jëriñ foofa ca xam-xamam waaye du al wilaya am wala loo xam ne day gérer yéen ñaar yi bu amee te kattan amul ndax bu fekkee jub nga xam nga li war a nekk ba pare xam nga ni nga war a jaar ba pare amuloo force ngir jaamarloo def yeeg yi ne ci sa kanam mën a doo ko mun mu tax ñett yooyu il faut que mu daje bu ko defee bu nga jël mu nekk benn bloc boo xam ne nii buñ ci sukkandikoo ngir tànn kañu tànn incha allah danañ am yaakaar ne bu jëfandikoo yooyu continuer ja dana am li nga xam ne mooy résultat ci bi nga xam ne mooy ñu xaar am na solo l'islam ni mu gisee am na solo waaw donte du noonu la ñuy tànne léegi waaye ni mu gisee yaakaar naa ne bu ñu ko tànnoon bu ñu ko doon bàyyi xel di ko tànne du ma wax lépp dina jag de waaye dina bëri loo xam ne lu bëri lu joyantiku waaw islam critères yi mu teg yi ci gën a fës mooy yi nga wax faw ki ñuy tànn nekk borom xam-xam jaahil mënul jiite nit waaw jaahil mënul jiite kenn ki ñuy tànn pour mu jiite nit ñi il faut que mu am xam-xam am capacité waaw am ay aptitude mu am jikko bu baax al amaana nga xam ne dañ koy wóolu waaw yonente bi alayhi salaatu wassalaam loolu la rewe woon ñëpp avant muy nekk sax ñu koy yónni ñu ko doon tudde al amin ku wóor ki nga xam ne boo ko dénkee dara fii ba fukki at boo ñëwee na nga ko joxe woon noonu nga koy fekke puisque xam na ne bu ci laalee dara yàlla mu ngi ko tiim yàlla mu ngi koy xool bu ko borom gisul yàlla gis na ko loolu nit ki dafa war a habité nit ki bu ñu la dénkee wilaaya amma nga xam ne lii dañ ma ko dénk lu ma ci def ëllëg dina taxaw sama kanam borom subhanahu wa taala mu comptabiliser ma ko benn par benn soo gisee ñuy cité Omar bin Abdul Aziz ci suñuy wax nguur loolu moo tax koo xam ne kii jikko yi ngay wax lépp yàlla mayoon na ko kuy waxtaan taal lamp suy waxtaan ak nit nga taal lamp fekk yéen nga wax ci affaire cité bi affaire dëkk bi affaire mu fa taal lamp yi bu ngeen paree mu fay mën nañu continuer waxtaan nga ne ko looy fay lamp yi dafa lënd mu ne waaw dañu doon wax ci mbiru wilaya bi ci mbiru dëkk bi mbiru dëkk bi jeex na léegi suñu waxtaanu bopp la mais lampe bi li koy taal ci trésor public la jóge trésor public la jóge kon ñooñu exemple yooyu yu doy waar la yoo xam ne dañ ko war a fàttaliwaat nit ñi te ñu fàttali nit ñi tamit dañuy fexe ëllëg seen kanam borom de te yonent bi li mu waxoon Muaad wala Abu Dar jàppatuma hadis bi lu dëggu la de bi mu ko laajee imaara mu ne ko Abu Dar mu ne ko munoo nekk njiit da nga faible te njiit responsabilité la ëllëg ci kanamu yàlla te boo moytuwul sax ko jël te waru ko jël dina ko toroxloo bu fekkee ne defu ci li mu war a def loolu la ko tontu kon nga xam ne responsabilité bu mag mooy nguur laaj ko nag mooy règle léegi comme ni ko oustaz waxee waaw bu njëkk asl bi cosaan bi ci lislaam du laaj boo ko laajee dañuy dute ci yow mais léegi loolu moo xew bu boobaa nag règle yi day changé yow mi nga xamee ne yaay choisir yow yaay xool léegi critères yi nga xamee ne moom la sa diine waxoon nga xool ko ndax mi ngi ci waa ji à travers ces critères là yow nga fal ci waaw mais malheureusement nit ñi tollooguñu foofu ci wàllu xalaat tollooguñu fa ci xam-xam ak yi ràññee mais il faut ñuy wax ak ñoom pour ñu xam loolu que ne kii tànn tamit il a une lourde responsabilité waaw léegi bu ko neexee sax imam Cheyba yow nga dugg ci nga gën a am commentaire yooyu def sinon nga dugg ci kii tànn tamit lan mooy responsabilité ci tànn bi muy def waaw tànn bi muy def lan moo ci responsabilité moom tamit loolu tamit foog ñu xam ko waaw Oustaz Cheikh jërëjëf si naa leen jazakumullah xeer vraiment indi na ci lay li mu wax rek alxuraan moom ba ilaa yawmi din amul problème buy ñëw ci kaw suuf wallaahi lu dul boo duggee ci alxuraan da nga koy fekk ay saam
wala ay ëmb. wala ay valise. lépp ay solution la. problème bu la mën a arrivé. boo duggee ci alxuraan. am na mbuus boo xam ne boo ko tekkee. mu réglé sa problème. dëgg la incha allah. wala yaatuunaka bi masalin illaa jiinaaka bil xaq. wa ahsana tafsira. wa ahsana tafsira. maa la ko wax maa ngi rafetlu gis naa yi indi ci alxuraan. macha allah. indi ko ci Yuusufa. xafidun alim. indi ko ci yent yàlla Moussa. xawiyun amin. te loolu mooy li ñu soxla. waaw même boo xoolee sax wa aidu lahum mastataatum. lu ci topp min xuwa. xuwa boobu xuwa ilmiya la. xujja la. force la. matériel la. moral la. kon loolu il faut mu am. dafa dajale lépp. mu fekk si ma. gën na sax leeral. ci société musulmane bi. ak islamique bi. parce que yooyu moom. yooyu ñu wax. mooy société islamique bi. waaye doon rek société bi nekku fi. du ma ci bokk. dëgg la te loolu gàllankoor na sama classe bu bëri. ñu bëri. wa man lam yaxkum bimaa anzalallaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. wa ulaa'ika humu zaalimuun. ba ko tan daal du ma woote. nekkewul noonu. du ma woote du ma ci bokk. yombewul noonu. Cheikh erreur bu réeréel. wallaay. te yow mi koy wax. yaa ngi fay vignette. di daw ci télé bi. fay impôt yaa ngi fay impôt. patente. yaa ngi fay patente. yaa ngi fay assurance. yaa ngi fay ay taxes. ba pare ne lii doxal réew mi sama yoon du ci nekk. parce que attewuñu l'islam. fuite en avant la. erreur bu rëy la. lii mu wax moom nañu war a def. kon cëslaay yooyu. mooy bu dee mbir maa ngi tegu ci fi mu war a tegu. mais bu ñu nee ba xam ne leneen fi nekk. yow am nga àq ci dellu ci critères yi l'islam waxoon nga natt ko ci ki nga xam ne moom war a jël. waaw donc man su may wax ci qualité njiit ci l'islam foofu laa koy delloo si. bu dee lële la al mujtama al islami bi lii Sina Alioune wax amul ma ci tegal. bu dee dañoo ne ci al mujtama al muslim xam ne nit ñi bokkuñu idéologie bokkuñu yarin. ci laa soo ko indee yii nag. waaw mooy ki ñuy tànn. bokk na ci ki dañu ko war tànnee. ragal yàlla. ak yëg li ñu tuddee al muraqabal ilahiya. muy surveillance divine. la ilaha illallah. kii ñuy tànn na yëg ni nañ xool ci parcours am. gis ne gëm na yàlla mais am na yëg-yëgu ne yàlla koy surveiller ba li ñu jot a gis si moom taxul kooku lu am solo la parce que moom yëg na maayatullah yëg ni fu mu mën a nekk yàlla fa ànd ak moom kooku yow bu ñuy tànn ak nit ñi lu ñu bari critère bi xool ko ñuy tànn néew nag mën na ko matale. waaw parce que Olof Ndiaye di wax ni gàddu golo boo ñëw tim leen boo leen xoolee ñaar nga fay gis bët yu xonq ak kanam bu xóot moom rek nga gis ci gàddu golo gi waaye nag bu ñu tànnal il faut que tànn ci kenn. ala kulli haal. fii bu ñu nee gaa yaa ngi nii doon ñëpp yëpp. dëgg la. il faut nga am ko ci tànn. ala kulli haal. la ngay tànn nag bii ma njëkk a wax na ci bokk. na nga xool ci loolu bu baax. bi ci toog mooy ñu tudd al iffa wal xanaa na nga xool ni kii am na fegu na ci lekk àll réew mi ci lekk àll jàmbur parcours am. mooy loolu mooy fegu bi. waaw na nga ko xool ci moom na nga xool ni doylu na ci alalam ci jaar-jaaram ak ñi fi nekk te doylu googu aussi mu doylu ak loolu mu am moo lay xam ne ni kii kat bu fi ñëwee ëllëg. am na lu fi nekkoon dina ko soppi. fi ne lu ñuy dund ñu li ñu tuddee caisse noire. ay caisse sociale ak ay caisse nagam. maanaam caisse gu ñuul gi. ay fonds spéciaux. xam nga caisse gu ñuul gi mooy loo xam ne lu lëndëm kenn fu en tout cas c'est noir rek. ki ñuy tànn ci critères yi. bu liggéey loolu dina ko jëlee. du ko nangu bokk na ca ci critères yi ñu war a tànne ñu xool fi mu joti jaar ndax moom fi mu joti jaar dictateur la fa wala mi ngi diisoo wala mi ngi déglu nit ñi wala mi ngi ànd ak ñoom kooku ni Cheikh lu am solo la. na ci bokk. nañu xool jikkoom ndax am na ak njëggale am na tasaamux am na yaatu dënn
nañ ko xool mais bu dee kuy ñëw rek di bombardé bis bu yëgee dee bombardé. nañu xool loolu. nañu xool ndax kii am na kóolute muy amaana bi Oustaz Alioune doon wax. nit ku wóor la loolu wóorul. ndax wóor na ndax salaa salaam dafa bokk ci li mu dànkaafoo nit ñi. lu mel noonu. isa duyatil amaanatu. fantasir ça. hey bis bi ñu demee ba sànq responsabilité. ba kóolute amatul. kóolute confiance na nga xam ne seen yoon am taxaw na. xëy na wa maa diyaa ya rasulullah lan mooy sànq confiance. mu ne isa usnidal amru ila gayri ahlihi fantasir ça. mu ngi dénkee mbir yi. saa yu dem ba dénk ay mbir confi ko ñoo xam ni. yeewuñ ko ci jikko du ci xam-xam du ci man-man du ci doylu bis bi ñu ko dénkee na nga xam ne seen yoon xiyam taxaw parce que yoon xiyam taxaw paasewul. waaw nga nekk ci. bëgg a lekk mënoo lekk bëgg naan mënoo naan bëgg a dëkk mënoo dëkk. bëgg a faju mënoo faju bëgg a am leçon daanaka moom. yow xiyam ku taxaw la. yàlla yaa ngi ci yoon xiyam taxaw kooku bokk na ci dañ ko xool bu baax bokk na ci ki ñuy tànn. nañu xool jaar-jaaram ci ay waxam ndax dëggu na ci ay waxam ak i jëfam. waaw li mag ñu wax naan nit ki da nga koy natt ci waxi démbam. moo lay wax waxi teem kii fi mu mas a jaar ak fi mu jaar lan la am ci dëggu. ci ay waxam ak ay jëfam ban constance la am. kooku lu waaye dof war nga ko mën tànn bokk na ci koo xam ne xolam dafa làpp. ba nekkul kuy dund rankin. dafa laa biir. mais ko xam ne gis nañ ni fa mu doon liggéey fa mu doon jaar fayante la fa sa nekk. waaw moom wóorul. ak xuloo xeex. loolu wóorul. kooku buñ ko tànn. jamais de la vie. bokk na ca. nañu xool ay waxam ndax am na discours bu cohérent. ndax kii li muy wax bañ ko commencé topp ci li la nekk wala day wax li tey boo liggéey wax la ni. c'est important. constance. nañ ko xool ci ki ñu war a tànn. buñ ko xoolee ba natt ko ci kooku jàpp ni ku ñu war a tànn la ak la muy wax moom la muy wax bu ñu ko seetloo ndax dafay dëppoo ak ñi muy waxal parce que dëppoo ñi muy waxal mooy am na koo xamante ni buy wax ci économie nii la koy waxee. ñii lay waxee buy wax ci social nii la buy wax ci dëgër nii la. buy wax ci lii loolu dafa am solo waaw mais bu dee ko ne kii moom nañu ko tànn parce que kii ku nooy la. mën naa def ak ñëpp. kooku musiba la. dafa ñëpp moom boo ko defee rek yàq réew mi. nañu xool kooku aussi lan la. nañu xool aussi par rapport ak askanam yërmande bi mu am ci askanam. ak fee yi mu jot def. lan la bokk ak askanam ci li mu jotam. parce que tab du rek nga xaar ba amalal. li nga amandi. ala kulli xaal. la ñuy xoolee sa tab. sa tab. bokk na ci aussi ñu xool. nan lay defee discussion ak nit ñi. ndax mi ngi jël ci ñoom di delloo ci ñoom. donc Cheikh yii daal. c'est important. bokk na ci aussi ñi mu àndal ñan lañ. Betana. xaasiyaam ñan lañ. kii ñi ko wër ñan lañ. ñi ko wër. ah si parce que atmosphère la boo xamante ni loo baax. te ñi la àndal sa entourage baaxuñu. doo dem. ko aussi nañ ko xool. yii daal boo ko boolee di nga am li ñu tuddee ak tamxiis wala xarba la di nga mën a tame waaw li nga war a tànn donc yii daal mooy critères yi nga xamante ni individuellement bu passé yi nga xamante ne am na te Oustaz Alioune wax ko te ñun ci lii lañ tolloon kon bu ñuy tànn nañ xool ci qualité yi c'est important ci gàttal c'est important waaw qualité yi nga wax loolu am na solo trop wax dëgg yàlla xam naa ne bu ci nekk rek jaroon na taxaw parce que bu ci nekk rek waxtaan la waaye ala kulli xaal ni nga ko indoon ci mëmbëstan defe naa ne yomb naa jàpp même boo gisul lépp ci kenn kamit boo gisee yi ci ëpp rek ci kenn nga jàpp ci day dellu si rek ci point bi ma ñu doon wax sànq te nga dellu si ci léegi ci ne ndax ni ñu gisee situation yi nii da ngay toog xool ko wala da ngay sóobu ngir soppi ko damay faral di waxtaan ak sama mbokk yi mooy leen xam naa fi ngeen teg seen mbir comprendre naa leen yéen ñi wax ne du ngeen dugg ci lépp loo xam ne li affaire réew mi la affaire politique la man comprendre naa leen parce que doomu aadama lu mu jàng lecture am fu mu gën a jublu
ak gëstoom fu ma gën a jublu loolu dafay jeexital ci moom. dëgg la. may leen comprendre na leen xam naa ne ñu ci ëpp ci yéen noonu laa leen koy waxee dañu li leen influencé mooy manhaj Cheikh Mouhamed Nasruddin al Albani. Cheikhul Albani bi mu ñëwee. li mu ne loolu lay jàngale moom ñëpp xam nañ ko. dafa ne man daal dugguma ci dara dama indi sama manhaj mooy manhaju tarbiya wa tasfiya. di taalim. di tasfiya kutubi di tarbiya. léegi nag képp koo xam ne kii noonu nga demee. ah duñ la ko bañal respecté nañu sa position. parce que ñoom dañuy wax ne nañu bàyyi rek nit ñi jàngal leen rek. boo leen jàngalee la rek bu yàggee rek bu ñëpp xamee. mbir yi dina changé tilqaiyan. du ma leen ko bañal. waaye nag am na jaanib xaraki. boo xam ne bi moo fi jiiti woon manhaj boobu. ñun ñëpp ci la ñu màggee. bi ñu nekk ay 70 ay la nekk année 70 yeeg 69 yooyu jëm kaw ko ñun manhaj xaraki boobu. ci la ñuy màgg ci la ñuy gëmmee. gis ñoom Sayyid Qutb mathalan ñoom Abdul Qadir Ouda ñoom Omar at-Tilmisani manhaj Xasanul Banna nga xam ne. manhaj tanzimi la xaraki. boo xam ne bi tamit am na solo. man damay wax ne boole leen ñaari. su ngeen boolee bii ak bii mun ngeen am résultat yu am solo. mais boo leen wax bu kenn def bële nañu yem ci bii rek wala ñu ne bu kële déedéet. manhaju tarbiya wa tasfiya am na qiimaam. am na wajaaham waaye beneen manhaj tanzimi xaraki bële tamit am na solo. bu ñu gëm suñu bët ci ñëpp yooyu. noonu laay faral di wax xale yi. ala kulli xaal Oustaz Cheyba li nga wax am na solo lool. bugg naa nag. mais kii tànn wax wala dëggantaan la mooy responsabilité. c'est-à-dire ñun ñi nga xamee ne c'est nous demain qui irons dans les urnes. tànn koo xam ne kii moo ñu war a jiite. quelle est notre responsabilité lan mooy suñu masuliya ñun. waaw kon am nañ ci masuliya kubra. dëgg la dëgg la. waaw bu ñu yem rek ci ñi nekk ci kaw nu ñu leen tànn mais kii tànn lan mooy responsabilité. dëgg la waaw parce que ñun dañuy defe ne loolu du dara. dëgg la waaw du dara responsabilité la. puisque yow da nga mel ni benn chaînon ci chaîne bu mag bi. boo ci manqué rek benn élément manqué na. donc yow yaa ngi nekk ci xalaqaat yi benn xalqa. léegi nag yow loolu moo ci sa responsabilité. waaw. tamam Oustaz jazakumullah xayran. am na solo. léegi damay dellusi fi nga doon waxee léegi. ndax dafa am solo. mooy fi ngay waxee manhaj Cheikh al Albani. tarbiya wa tasfiya. tasfiya naam. ak manhaj ñoom Seydou Qutb wa Hasan Banna ak ñooñu. wallaahi ndeysaan. mooy alxaraki. gis nga problème dëgg-dëgg mooy. ñu séparé ñaar yi. gis nga ñaar yi boo leen séparé. waaw ki nga xam ne dafa jël manhaj xaraki te amul tarbiya. waaw day rey day reer day fu mu dem sooy fa. ndax manhaj tarbiya bi mooy li nga xam ne moo koy tee. ba fu mu bëgg a dugg fu mu warul dugg rek moo koy tee. du dugg fu mu warul dugg du dem fu mu warul dem. gis nga ñooñu nga xam ne mooy ñi jël manhaj xaraki bi. dañu am tarbiya tasfiya boobu ba pare. nekk seen yóbbal ngir ñu mën a am xaraka boobu. macha allah mais boo jëlee xaraka te amoo tarbiya boobu da ngay am problème. da ngay am problème. déviation day am. waaye boo yemee ci tarbiya bi kese boog caa toog. da ngay mujj dem boo sa wax dootul am njëriñ ndax ñi nga xam ne ñoo nekk feneen ñu amul tarbiya ñoo lay yëlif. ñoo lay yëlif ndaxte. dox àdduna mu muy doxee tey. waaw pour nga mën a toog fi ñuy dégale ngir mën a defar. du yem ci da ngay toog fi nga toog di wax wala ngay yar. il faut que nga àgg fa ñuy dogale. te nga àgg fa il faut que ngay jóg bokk ak nit ñi di yëngatu di jëf. dëgg la dëgg la. kon boo jëlee manhaj tarbiya bi kese bàyyi xaraki bi. da ngay doo mën a am résultat. doo am résultat doo am résultat. di la orienté fi ngay def da ngay dem ba sax ñu ne leen nii ngay tarbiya bi ni nga koy defee. waaw. tarbiya bi ngay def ni nga koy defee tax ni nga koy defee. ala kulli haal di wax ko di dox. waaw dëgg la par force. li ko waral mooy nga bàyyi xaraka bi. mais booy bàyyi xaraka bi boo bàyyee tarbiya dem ci xaraka bi itam te jëloo tarbiya baale ko. da ngay sooy day am déviation. moo tax ñaar yi il faut que nga boole ko. ngir nga mën a am résultat. mën a feeñ am résultat ci société bi. fa ngay yëngatu. c'est important dafa am solo c'est important. pour dellu si nag ci beneen bi mooy ki nga xam ne moo war a tànn. muy man muy yow muy société bi nga xam ne tey ñoom dañuy toog rek gars yi taxaw fi kii naan man la kii naan man la ku nekk di woote naan man la loolu responsabilité la. gis nga loolu responsabilité bu rëy la. gis nga loolu ci yàlla. ci dafa nekk tolluwaayu. seede wala atte. seede. ndax yàlla li mu ñu digal ci alxuraan muy wa aqimu shahadata lillah. wa aqimu shahada lillah. beneen bi mooy fi yàlla di wax yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabin. fa mu ci teg in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihim. sax gis nga sens de responsabilité boobu. ki war a woote ji ñu fexe yee ko ba mu xam ko li muy defi lan la. ci la ñu mën a am vote bu utile bu wala bu ji am njëriñ.
bu yegee ne dafa comme ñaar ñu jote mu war a dem seede nga xam ne kii mooy ki tooñ nga bàyyi ko fa dem ne kii mooy ki bàyyi fi ki tooñ ki ñu tooñ nga ne kii moo tooñ te xam nga mu leer loolu nit ku weer ku ko def boo ko defee sax doo am sa conscience du normal mais nit ñi ñàkk guñ ñàkk am sens boobu yëg-yëg boobu moo tax léegi aay fa muy jeexee wala wala anfusikum ay ruwaadi wala xam foofu la ñu yooyu mooy seen base léegi mooy waaqi bi ma doon wax mooy kii ci famille sangam la bokk wala ci ñun ci quartier wala ci suñu kii deret wala parti sangam comme ni ñu ko xamee léegi ay parti wala coalition yi nga xam te ñoo fi nekk bokkin boobu ci la ñuy sukkandiku ñu gën a bëri ngir def seen vote mais loolu problème la te ñàkk xam moo ko waral bu ñu xamoon ne shahada la ngir yàlla beneen bi aussi comme atte ci l'islam yàlla ñu wax yaa ayyuhal lazina amanu iza hakamtum inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa iza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl ndax atte la ñaara taxaw kii ne man la kii na nga man la kii ne maa gën nga war a taxaw ngir atte l'islam daf lay taxaw di la seetaan bàyyi la nag ci sa responsabilité boo attee lu dul noonu da nga xam ne sa borom mu ngi gis muy dëgg gis nga bu ñu liggéeyam bu nit ñi am conscience boobu ñu xam loolu am na solo bu ko defee ko dañuy delluwaat ca base ba campagne bi man laa fii laa bokk yooyu yëpp amul solo du ko jagal li am solo moom mooy critères yi nga doon wax yooyu ña nga xam ne ñoo ko am te am gi du day feeñ ci période électorale kii campagne bi mais day nekk loo xam ne kii processus bi fu mu jaar fa mu juddoo am na ñoo xam ne oustaz da ngay gis loo xam ne fa mu école ba mu jaar fa mu jàngee ay morom mosuñu ko wóolu ci seen ñaar dërëm wallaahi fa mu jaar fépp mosul ànd ak ku ko wóolu ci ñaar dërëmam mu taxaw di laajam réew wala fa mu quartier ba mu dëkk association ba mu amul lenn lu ñu ko mos a wóolu kooku dem ba yàlla may ko kattan mu jógee benn kilifa ku am tur wala ku am mboolo taxaw di laaj ñu koy fal ngir ba tax yooyu dafa am solo kon critère bi sens de responsabilité boobu bu ñu fexe woon ba ñuy voté ñu am loolu ñu xam ko bu ko defee danañu xam ne seen borom lañu ko seqal bu ko defee la ñu bokk ak kee wala ka leen fee wala kee la mu leen jox yooyu du def jeexital ci jeex na tàkk émission bi jeex na macha allah jërë ngeen jëf looy tàggatoo waaw li ñuy tàggatoo rek xanaa di sant yàlla di ko ñaanal mu defal ñu tawfiq mu may ñu am sens de responsabilité yooyu boo encore li ñu dégmal mu may ñu jël ki nga xam ne mooy ki gën ci réew mi gën ci waa réew mi gën ci diine bi looy tàggatoo waaw xanaa gërëm la gërëm Oustaz Alioune di ñaan suñu borom li ñu fi wax yàlla ñu ko jëriñ di jeexal rek di wax ni responsabilité bu rëy la kii tànn ëllëg yàlla moo ne ci kanamam bu la wóoree ni ki ngay tànn sa intérêt bopp rek la ak sa intérêt njaboot war nga réew mi war nga yàlla war nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu dee li ngay tànn nag kii ngay tànn xool nga ni ay jikko ak i ay éthique moo tax nga di ko jàng di ko def ànd nga ak suñu borom ànd nga ak yéen di ànd nga mbooloo jërëjëf Oustaz Cheikh jërëjëf yàlla na la yàlla fay Oustaz Alioune Tine yàlla na la yàlla fay yàlla defal leen tawfiq defal leen salaahu dunya wal axira mbokk yi seen émission approche tey la fii la yem ku ko seetaanul tamit ci àjjuma bi mën nga ko seetaan ci dimanche bi entre 13h et 14h ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh